dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Walf Quotidien dikkaat na ci publication des licences de presse naka yéenekaay bi ne parfum de prête-nom ay tur yu ñu ab yu bëri yoo xamante ni ci moo gën a fës naka ci réew mi ak yéenekaay bi ne naka Bassirou Diomaye Faye naka gannaaw bi nga xamante ni ci àdduna ci suuf si naka moo ngay raxas géej ga ngir fexe rek ba xool nees war a càmbaree ndax itam am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi ci géej gi def lu leen neex naka te amul ci benn yoon amul ci benn dayo loolee tax naka ñu daal dee fësal nañ naka ñi nga xamante ni ci ñoom la ñu maye ñu daal dee napp ci géejug Sénégal yooyu nga xamante ni si yéenekaay bi du Soleil xëy na ci di si àdduna ak nee na liste na ko nag moom ministre des pêches nag yéenekaay bi xëy na see fësal nee na téeméer ak fanweer ak ñaari bateau yoo xamante ni si ñu ngi si biir réew mi nag am nañu droit nag napp ci géej googee fukk ak juróom-ñeent bateau yoo xamante ni si bateau bitim réew la ñu dëkk nag aniséré leen ñeent ci ba sukk juróom benn fan ci weeru mai ci atum 2024 liste boobee nag teniru compte ci dossier yi nga xamante ni si ñu ngi en cours de renouvellement yéenekaay bi du Soleil nag noonu la ko xëy di ko fësalee ñu fësal leneen te wax rek ci li nga xamante ni si moo di ruumandaat ak pàccoo bi nga xamante ni si ñoo ngi ko doon pàccoo xaalisu réew mi yéenekaay bi di Libération dikkaat na ci loole renonciation fiscale naka bi nga xamante ni nemeeku nañ ko douane dal na offrir ay société minière ci 2015 jàpp 2018 lu tolloog ci 234 milliards ak lu topp yéenekaay bi di loolee lépp ci ay lëndëm yoo xamante ni si moo leen koy nettali ci ñi nga xamante ni si ñoo jot a cëru ci boobule mbaqoos trésor naka privé nañ ko ci bêtement financier bi nga xamante ni si gàtti na Sococim lu tolloog 34,2 milliards les ciments du Sahel 25 milliards Grande Côte Opération 23 milliards Dangote naka bu ciment 12 milliards Sabadola Gold Opération naka 8,2 milliards Macao Exploitation 5,4 milliards Petowal Mining SA 6,7 milliards Agem Sénégal 1,1 milliard loolee lépp naka loo xamante ni si waroon na dugg si gafa ak réew mi waaye naka waa douane dañ koo may yooyu la kër yu liggéeykaay toll si am milliards yu xamante ni si nee na fourage daal di xëdem si ngelaw li kenn gisul ko da ngay seet jëf jooju rek ñu geesu leneen ci wax ci Les Échos yéene kaay xëy na dalal Thierno Bocoum moom interpellé na Bassirou Diomaye Faye ci ay poñ yu wëri li nga xamante ni si moo di ci nguur gi yéene kaay bi ne moom la mu njëkk a sàkku moo di ñu fexe ba Serigne Bassirou Gueye mi jiite OFNAC ñu jëlee ko fi te leeral naka accusation yi nga xamante ni Karim Wade defoon na ko ci conseil constitutionnel ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi waajal élection présidentielle yéenekaay bi moo ngi wéy di fësal bu léegi nee nañ fexe ba finaliser déclaration patrimoine waaye itam leeral conditions yi nga xamante ni si noonu la Karim Wade jógee si réew mi dem ca Qatar Thierno Bocoum mooy wax ba tey ci biir yéenekaay bi nee na faaw ñu dem naka ba gën a xóotal naka réforme foncière ci wàllu coowum suuf yi nga xamante ni si buñ si bàyyi Azalaï mooy hôtel bi nga xamante ni si moom la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekk ci jamono ji loolu lépp war nañ koo leeral waaye itam ñu abrogé loi d'amnistie bi nga xamante ni si président Macky Sall instauré nañ ko foofee gannaaw bi ñu jotee kudde naka ci fraude ak assemblée nationale yéenekaay bi yow ne xëy na koo fësal enquête yéenekaay di kaat ci gréew bi nga xamante ni collectivité locale yi booba ak léegi ñu nga ca tension ba nag moo ngi gën a wéy nag yéenekaay bi ne agent collectivité locale yi ay weer a ngi nii ñoo ngi ci grève yoo xamante ni ci la ko tax a jóg moo di seen anam ya ñu liggéey waaye itam salaire yi nga xamante ni jàpp nañ ne dara baaxul la ñu bëgg ñu leeral ba mu leer naññam ñoo ngay menacé nag di artu ak dànkaafu ne boo moytu nag yéen ci sëg naka communaux daanu ko tëj ràpp nag feeg bu amuñu li nga xamante ni si moom la ñu bëgg mer dëgg la ñu def naka gannaaw bi nga xamante ni si déglu nañ leen Abdou Khader Ndiaye directeur naka CNFF nag moo ngi wax ne l'état moo ngi affiché ab détermination dëgg goo xamante ni si amul benn jafe-jafe ngir rek fexe bu saafara ñi nga xamante ni si moo di seen bëgg-bëgg ñu wax ci Sud Quotidien ak renouvellement classe politique yéene cabinet fi ñu toll ni retraite anticipée des dinosaures ay dinosaures dëgg booy xool moom lañ dal dee fasal ay Khalifa Sall ay Demboj Moustapha Niasse Abdoulaye Wade Bathily mu ñoom Idrissa Seck fi ñu toll ni daanaka ñoom pare nañu si mbir mi Tribune yéene kaay mel ni ku koy dëggal naan PS AFP PIT LD bés du ñàkk PS nag yéene cabinet fi ñu toll ni ñoom ñëpp nag ñoo ngi si suux goo xamante ni si parti yooyu la ñu duppee parti yoo baale ma de ndax booba ak léegi langaamu rek lañ fi nekkee ba tax na kon yéenekaay bi ne fukki at ak ñaar yoo xamante ni lañu langaamu boo moytu naka fii la ñuy jaaree nax saay bu faw bu ñu nax saayee nag sax dafa jot quotidien yéenekaay dikkaat na ci reprise en douceur des chantiers sur la corniche et ailleurs naka Diomaye lève le pied ndax itam acteur BTP dalal na leen naka président de la république dalal na leen ngir ñu waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund boo moytul nag ay xëy yu bëri nag nar nañ fee nax saay ndax cargaison matériel jumtuwaay yu bëri ñu war a liggéey nag ñu ngi ko bloqué ci port bi te boobu ak léegi gisaguñu ci dara mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg